c'est facile nii rek lay demee. dagg nañ suñu patronage ba pare dañuy daal suñu tissu xool placement bi naka la ñuy arranger ñu xool naka lañ koy tegee teg suñu patte devant derrière teg ceinture bi teg poche yi. lii moo tax mu am na lay même tissu bu matul di nga ko mën a xool naka nga koy maintien ba tissu bi mat. lii mooy avantage u patronage nga lii suñu yére la. dama jël nag devant ak derrière bi yëpp ma def ko ci benn pat mënoon naa def ñaar def kanam ak ginnaaw séparé ko mais lii aussi mën na nekk sooy dagg yow la neexee nga séparé ko kanam bi ak ginnaaw bi ndax am naa ay patron yoo xam ne dama ko séparé am yoo xam ne dama ko boole. gis na mu ngi nii génne naa sama derrière ba pare damay teg rek tracé waat sama devant. lu facile la yow mi koy xool xam ne lii dafa yomb ba ëpp nii rek lay demee lii kase la amul leneen. après nga dagg derrière bi mu ne ñaar yëpp nga dagg derrière bi soo paree nga dindi benn bi dagg devant bi. c'est facile soo xoolee vidéo yi mu njëkk a def di nga comprendre lu bari lii kase la. dañuy tracer suñu ligne d'épaule marqué suñu longueur mbubu longueur 90 ñu marqué aussi 5 centimètres pour lu ñuy valeur ourlet bi li ñuy am marqué suñu longueur taille dos. fii mooy longueur taille dos dañ koy jëlee ci baatu ginnaaw yi ba fi gën a xóot ci ginnaaw ci ndigg bi mooy longueur taille dos ñu marqué suñu longueur ak suñu valeur ourlet mooy lu ñu war a omb 5 centimètres yi ñu omb. ñu def montant mooy fi poqataan bi di yem dañuy def poitrine toujours divisé par 4 plus 11 moo lay jox montant. ñu ngi am poitrine 46 divisé par 4 plus 11 dañuy jox 22,5 ñu tracé def aisance 3 aisance boo ko déggee mooy li tax yére bi xaw a bàyyi tuuti. aisance lu muy gën a rëy yére bi di gën a yaatu muy commencé de 2 à 8 ñu teg suñu carrure tamit dañuy jël poitrine ñu ngi am poitrine 46 divisé par 4 plus 8 mu jox ñu 19,5 ñu marqué ko tracé foofu benn ligne loolu moo nekk suñu carrure. dañuy def aisance 2 centimètres aisance carrure bi 2 centimètres lay nekk parce que aisance montant bi 3 la woon toujours aisance montant da ngay wàññi 1 centimètre mooy aisance carrure bi. ñu tracé ko ñu dem ci écart émanchure mooy yaatuwaay poqataan bi dañuy jël poitrine 46 divisé par 4 plus 1 mu dañu 12,5 ñu divisé par 2 mu dañu 6. ñu marqué 6 mooy suñu écart émanchure léegi largeur yére bi yëpp day nekk 27,5 ñu marqué ko 27,5. ñu dem ci encolure mooy cou bi dañuy jël 38 la ñu am di divisé par 5 mooy ñu 7,6 ñu tracé marqué 7,6 léegi dañuy yëg ci kaw 3 centimètres ñu monté ci kaw 3 centimètres. jël suñu règle perroquet formé suñu encolure dos muy baatu ginnaaw bi cou bi. épaule bi dañuy natt 14 centimètres dañuy natt ci ligne d'épaule bi ñu wàcc 1,5 après ñu teg 3 yi ñu yéegoon ci kaw fa la ñuy teg règle bi mu wàcc ci 1,5 yi ñu natt nii. épaule ñu ngi am 15 xoolal mesure bi mu ngi ci booru tableau bi épaule ñu ngi am 15 ñu def 15 marqué plus 1,5 valeur de couture 1,5 1 yi mooy li ñuy takkale ci loxo bi 0,5 bi mooy. dañuy doubler baat bi ñu teg suñu règle perroquet formé suñu poqataan mi suñu émanchure après ñu tracé suñu ligne muy largeur yére ñu ngi am 27,5 après bi ñu ko takkalee day nekk 26,5 ñu dugg 1 centimètre ci longueur taille dos génn foofu 3 centimètres ci suuf ñu tracé benn ligne tracé waat encore. boo demee ci suñu première vidéo yi di nga gën a comprendre def nañ ko fa yeneen vidéo léegi dañuy wàcc 5 centimètres pour devanture pare nañ ci derrière bi dañu ci devant bi dañuy wàcc 5 centimètres tracé encore suñu ligne épaule teg suñu équerre léegi épaule derrière bu tolloowee rek da ngay am directement fu devanture bi di am léegi suñu profondeur encolure 7,6 yi ñu amoon ci derrière bi dañ ci prise 2 mooy xóotaayu baatu kanam bi ñu teg suñu règle formé suñu encolure devant ñu cou devant bi ñu mesurer épaule derrière bi mesurer waat ko ci de la ñu am ci derrière bi la ñu am ci devant bi rek mu tolloo ba neexee aussi nga teg sa équerre mu guider la nga marqué foofu encore. épaule devant bi fi mu yam ba ci montant bi la ñuy diviser par 2 dugg 2 centimètres teg suñu règle formé ko règle bi day ñëw ci épaule devant bi laal 2 centimètres ñu dugg ci carrure bi ñëw ci écart émanchure fi mu yam muy yaatuwaay. ñu mesurer suñu tour émanchure mooy suñu tour poqataan léegi dañuy jël bu kanam bi la ñuy mesurer ba pare. après ñu mesurer bu ginnaaw bi suñu boole ñaar yëpp dañuy jox 51 léegi 51 ne dañ ciy wàññi 2 centimètres valeur de couture yi ñuy takkale ci épaule bi day des 49 bindal 49 yooyu nga jàpp ko parce que di nga ko soxla suñuy dagg loxo bi. profondeur masse bi mooy xóotaayu masse bi ñu ngi am 23 dañ ciy diviser par 2 noté 11,5 yi dinañ ko soxla ci masse bi jàppal 11,5 yi muy profondeur masse bi ak 50
tiens yu ñu am muy tour émanci yaatuwaay portable léegi dañuy vérifier suñu coût est-ce que am nañu coût exact liñ soxla vérifier nañ ko mais da ngay génne wala 2 centimètres valeur de couture soo koy vérifier am nañu 19 plus 2 centimètres valeur de couture sooy taxale épaule yi après 1 centimètre nga war a tibb comme valeur de couture ñu dagg lii nag patron la patron bi ñuy génnee la mais man benn bi si laay génnee devant bi ak derrière bi su ma neexoon tamit ma def ko ñaari séparation mais papier la bi ñu bari sama côté léegi dañuy dagg si épaule bi ñu njëkk a dagg moo nekk derrière bi léegi bi ñuy dagg nii moo nekk devanture bi dagg nañu épaule devant bi dagg gis nga pokotaan bi toujours devant bi la ñuy dugal 2 centimètres si carrure bi ñu dagg après ñu dagg suñu encolure dañ ko boole mu nekk benn papier muy gën a yomb suñu mais yow soo koy dagg su la neexee nga def ko benn comme nii su la neexee tamit nga séparé ko vraiment lu am solo la muy patronage li instant yi mën naa see dagg plus des années su ma ko sàmmee yàquwul deful dara saa yoo amee poitrine 92 muy 46 même soo amee lu ko ëpp tuuti wala lu ko gën a yées sax da ngay yokk wala nga wàññi rek dina gën a yombal suñu liggéey lool. yow mi bëgg améliorer sa compétence yow mi bëgg yokk sa valeur ci marché bi yow mi nga xam ne tailleur nga te nga am vision bu sori ci ñaw formation bi pour yow la bul ko rater jamais une fois nga def formation bi di nga comprendre lu bëree bëri li ci gën a neex mooy une fois nga def formation bi di nga mën ci dagg sa ay patronage parce que patron lu am solo la surtout rawatina yow mi ñëw ay yëre góor ndax ñëpp d'accord nañ ne yëre góor yëpp base bi benn la. technique de coupe costume africain lay doon manche veste pantalon classique ci méthode traçage ak calcul amul à peu près su fekkee yaa nga seetaan suñu ay vidéo di nga gis li nga xam ne moom lañ ciy def. pour am plus d'informations mën nga ma woo ci 77 558 03 48 wala nga envoyé ma message WhatsApp. may na ñaan nga abonné bés cloche de notification bi ñu àggale suñu vidéo manche bi dañuy tracer benn ligne léegi suñu tête de manche mesuré woon nañ fële suñu loxo ñu ngi amoon 23 divisé woon ko par 2 mu jox ñu 11,5 léegi dañ ci yokk 1 centimètre muy 12,5 moom la ñuy tracé ligne bi ci kaw ba fi ñuy tracé noonu 12,5 mooy tête de manche bi tête de manche 12,5 ñu tracé suñu longueur manche ñu ngi am longueur 64 tracé 5 centimètres de valeur ourlet mooy li ñu war a omb après ñu ngi amoon tour émanchure 49 les 49 dañ ko divisé par 2 mu def ñu 24,5 24,5 yi moom la ñuy teg ligne bi ci kaw gis nga ñu tracé ko noonu 24,5 mooy nekk yaatuwaayu poxtaan même loxo bi aussi tamit noonu la war a yam pour que soo taxalee sa épaule 1 centimètre après booy monter sa manche ñoom ñaar ñu tolloo net. léegi dañuy wàcc 7 centimètres pour suñu tour de bras ñu ngi am 30 dañ koy diviser par 2 plus 1 valeur de couture mu tax ñu 16 ñu marqué 16 léegi suñu tour de poignet ñu ngi am 24 mooy nekk dañ koy diviser par 2 mu jox ñu 12 ñu plus 1 valeur de couture. bu ñu fàttali ne manche simple la ñuy dagg manche yi du am poignée après simple lay nekk dañuy omb suuf rek léegi génne nañ suñu masa pare après dañu jël suñu règle anglais ñu former manche bi bu ñu fàttali ne aussi patron la ñuy dagg léegi papier la après dañ koy garder pour suñuy dagg mu gën a yombal suñu liggéey ba tey lii ñëpp war nañ ci àgg léegi leneen di gis ngay dagg mu yaakaar ne da nga dem jënd sa benn papier rek teg di dagg en fait léegi dañuy former suñu manche former nañ ko pare léegi fii am na ay petit calcul mais dafa xaw a bëri ay détails léegi dañuy teg suñu règle ñu former ko rek boobu mooy derrière bi may génne waal si biir nii pour devanture bi la mais man benn partie bi laay dagg après su ma daggee ba pare yére bi laay génnee devanture bi dina amati def vidéo spéciale boo xam ne pour manche kese lay doon pour joxe détails yëpp yi nga xam ne moo aju si wàllu manche léegi dañuy dagg suñu loxo booy dagg nag sa papier s'il te plaît bu ko daggee sa ciseau bi ngay daggee parce que utal beneen ciseau ndax ciseau yooyu papier bi day yàq sa ciseau yi quoi bu dee ciseau yi seerul 1000 francs la jar xaw ma 2000 léegi ñu dagg suñu loxo pare na lii moo nekk manche bi taille S la ñuy dagg poitrine 92 toujours nag waxoon nañ ba ñuy diviser comme yére bu ñu koy dagg poitrine bi boo jëlee mesure pare da nga koy xaaj ci digg bi moo tax ñu am poitrine 46 gis nañu noonu bind taille pour garder ko après patron boo koy dagg ci couche boo lemee sa manche dagg ba pare fii da nga koy laal comme li ma marqué ñi loolu da nga koy daggaat pour devanture bi kese tracé nañ suñu ligne ceinture bi léegi dañuy bàyyi 300 mètres si kaw ceinture bi ñu marqué suñu longueur pantalon ak ligne omb
marqué aussi longueur genou bi longueur genou nag toujours boo koy calculé da ngay def longueur pantalon divisé par 2 plus 6 ñu ngi am longueur pantalon 100 lañ ci xaar ci digg mi 50 yokk ci 6 mi 56 loolu mooy suñu longueuru genou fekk nag boobu bàyyi nga 3 centimètres ci kaw ceinture bi ba pare booy mesurer léegi marqué nañ suñu longueur genou dañuy marqué suñu longueur pantalon ak suñu valeur ourlet mooy li ñuy omb boo xoolee foofu dina am 3 traits bi ci digg bi foofu la tuwe bi yam mooy longueur bi ci suuf mooy li ñuy omb bi ci kaw mooy omb bi fi mu war a tegu gis nga déjà am na 3 traits léegi dañuy ñëw ci montant ñu ngi am suñu bassin mooy tour de hanche bi ñu ngi am 95 la ñu am dañ ko diviser par 2 moo tax ñu am 47,5 léegi pour ñu am suñu montant foofu fi muy yem dañuy jël 47,5 divisé par 3 plus 6 ñu dañu 21,8 mooy presque 22 rek toujours sa montant bassin bi ngay diviser par 3 plus 6 moo lay jox su lënkal montant fi muy yem ñu ngi am 21,8 mooy presque 22 léegi ñu ñëw si largeur bassin devant soo ko déggee mooy yaatuwaayu patu kanam bi dañuy jël ba tey 47,5 mi suñu tour de bassin ñu diviser ko par 2 plus 2 mu jox ñu 25,75 nag mooy presque 26 rek dañuy noter 26 ñu tracé ko loolu mooy suñu largeur bassin devant mooy yaatuwaayu patu kanam bi léegi pour ñu am fourche devant fourche bi mooy fond bi exemple léegi dañuy def 5 centimètres la ñuy yokk foofu pour largeur bassin devant bi yem lépp soo ko boolee day nekk 26 plus 5 ñu jox la 31 ñu diviser ko par 2 mu ñëw ñu 15,5 mooy ligne de pli pantalon bi passé bi ngay gis ci digg bi c'est pas par hasard que da ngay xool fu la neex nga passé ko mais dafa am yoon mooy ligne de pli moom la ñuy marqué noonu mooy digg pantalon bi 15,5 yi marqué nañ ko ci côté yëpp léegi dañ koy tracé nekk benn ligne soo koy ñaw lu gën nga marqué ko passé ko puis defal pli ba pare doo ko ñaw pantalon bi su léegi gën a rafet léegi ñëw suñu baawu pantalon baaw ñu ngi am 17 boo ko divisé par 2 da ngay am 8,5 kon dañuy teg côté bu nekk 8,5 côté bu nekk dañ fay marqué 8,5 loolu mooy baawu pantalon bi mu jox ñu boobu bale 8,5 ñaari mu jox la 17 ñu tracé ko 3 traits nag waxoon naa li ko waral pour suñu jëlee ci suuf omb rek mu tëdd normal ñu tracé loolu moo nekk suñu baawu pantalon léegi dañuy jël fourche devant fi mu yem mooy fond bi fi mu yem ak baa bi ci suuf ñu teg fa suñu centimètre ñu marqué ci genou bi dugg foofu 2 centimètres même su fekkee jëloo tour de genou sax lii rek doy na nga am ku tour de genou bi nga soxla même su fekkee jëloo ko ñu marqué li ñu am foofu 10 moom la ñu war a amaat fële encore muy 10 soo ko boolee mu nekk 40 di suñu tour de genou 10 la ñuy am foofu 10 plus 10 muy 20 boo ko foyee 2 nga am tour de genou bi léegi ñu teg suñu équerre tracé gis na yaa ngi commencé gis forme pantalon mi ngi commencé génn defar nañ suñu baa ba pare tracé nañ suuf pantalon bi lii ku nekk war nga ko jéem a mën parce que c'est pas parce que dañuy à peu près rek mais il faut ñu jéem a teg ay techniques yu leer aussi léegi dañuy dugg 2 centimètres foofu yéeg si kaw 1 centimètre fii dañuy wàcc 1 centimètre dugg aussi 1 centimètre tamit il faut ñu jàpp détails yi léegi tiers montant waroon naa ko def bu yàgg na depuis ma defaree montant yi ba pare dama ko fàtte woon tiers montant dañuy jël montant divisé par 3 ñu amoon 22 divisé par 3 mu jox ñu 7 ñu marqué suñu tiers montant foofu si bu ñuy defar daree bi nag si dañuy gën a soxla lool léegi ñu tracé 1 centimètre ñu dugg mu ñëw si tiers montant bi wàcc après ñu teg suñu règle perroquet former suñu fond bi kenn du ko à peu près dañ koy calculer ñu wàcc 7 centimètres pour suñu cuisse mais cuisse yi mën nañ dañuy tracé ba pare après ñu vérifier dañuy teg suñu règle anglais former côté yi dañuy tracé ci genou bi lay jógee ba ci montant bi toujours montant mooy fi fond bi di yem ak 2 centimètres la ñu duggoon ci kaw ñu teg foofu aussi règle bi ba ci tiers montant bi tiers montant toujours mooy montant bi boo ko xaajee 3 xaaj moo tax ñu naan tiers montant ñu former aussi côté fond bi ñu côté fourche bi léegi formé nañu ñëpp après boo defee lii ba pare ngay doog a mesurer sa cuisse yi da ngay wàcc ci montant bi 7 centimètres léegi ñu teg suñu règle anglais bi
pour former ceinture bi côté poche bi mooy gën a kawe côté braquet bi mooy gën a wàcc moo tax ñu yéegoon fee 1 wàcc fii 1 centimètre. léegi ñu marqué fi war a nekk poche bi dañuy dugg 5 ci kaw wàcc 18 dugg foofu 1 centimètre marqué ko. léegi devanture bi pare na bul yam ci seetaan bi rek il faut nga wut sa benn papier cahier nga noté calcul yi noté yenn détails yi di def aussi tamit ay échéances bopp dina gën a yomb pour nga comprendre. parce que nekkul lu jafe te une fois nga génnee say patronage sa liggéey day gën a am productivité day gën a gaaw lool sax dina gën a yombal sa liggéey gën ko gaawal nañ fexe di dagg ay patron surtout yëre góor yi parce que yëre góor lépp benn base bi la léegi ñëw si derrière bi il faut ñu jël devant bi ñu defaroon ba pare teg ko si kaw léegi dañuy prolonger ligne yooyu ñu tracé woon pour mu laal derrière bi prolonger nañ 3 lignes yi ci suuf waxoon nañ bi ci digg bi moo nekk longueur pantalon bi ñu ñëwaat prolonger longueur genou bi prolonger montant bi aussi yëpp dañ koy soxla ci ginnaaw bi ci kanam dañuy teg rek prolonger montant bi encore léegi dañuy ñëw yokk fii 2 centimètres à partir de genou bi ba ci suuf bas bi ci suuf di yëpp 2 centimètres la ñuy yokk 2 centimètres yooyu moo nekk valeur de couture ndax soo taxalee côté bu nekk 1 centimètre ça veut dire que lekk nga côté bi 2 centimètres côté bi 2 centimètres loolu moo tax ñu koy yokk kon tubéy bi mesure exact ngay am dañuy yokk 2 centimètres côté bu nekk 2 centimètres gauche 2 centimètres droite après loolu mooy nekk suñu valeur de couture toujours valeur de couture boo ko déggee mooy li ñu war a ñaw ñu teg suñu équerre former ko aussi lu yomb la compliqué wul une fois nga comprendre calculer rek dina yomb si yow. il faut ñu former aussi tamit parce que nekkul ne li ñu jàng suñu apprendre rek loolu la ñu war a des di wéyee il faut ñuy former wu di yokk xam-xam yokk compétence toujours di observer monde bi fan la jëm suba. dañuy dugg 2 centimètres ci tiers montant bi ci devant bi lañ koy marqué dañuy dugg 2 centimètres foofu dañ koy xaaj ci digg bi fu ligne de pli bi yam dañ xaaj ci digg bi arrière 2 centimètres nga arrière 2 centimètres teg suñu équerre ci 2 yi ñu dugg ak li ñuy diviser par 2 arrière 2 centimètres ci ceinture bi parce que ñu def ko benn ligne mu prolongé ba ci kaw ñu yéeg foofu 3 centimètres aussi 3 centimètres la yéeg ci tiers montant bi tegaat ko ci tiers montant bi tamit ci côté poche bi tracé ko benn ligne suñu tour de bassin après foofu lañ ko war a mesurer gis nga muy commencé di former léegi foofu dañuy yokkaat 5 centimètres comme li ñu yokkoon ci fourche devant bi 5 centimètres moom lañ yokkoon ci fond kanam bi moom lañ yokkaat aussi ci fond ginnaaw bi ñu wàcc 1 centimètre ci suufam léegi dañuy yéeg foofu 5 centimètres pour ceinture bi yéeg foofu 1 centimètre pour suñu ceinture ñu tracé ko benn ligne dañuy yéeg 5 ci côté fond derrière bi ñu yéeg 1 centimètre ci côté poche bi léegi tracé nañ ko mu nekk benn ligne. ñu mesurer suñu largeur bassin devant bi ñu ngi am 26 léegi pour ñu xam suñu largeur dos bi largeur bassin dos bi dañuy jël toujours bassin plus 3 valeur de couture plus 2 aisance ñu moyen ko ci largeur bassin devant bi léegi ñu ngi am bassin 47,5 dañuy def plus 3 muy aisance valeur de couture bi plus 2 muy aisance bi aisance boo ko déggee toujours mooy pour mu bañ a serré ñu moyen ci 26 largeur bassin devant bi mu jox ñu 26,5 ñu marqué ci bassin dos bi 26,5 léegi dañuy mesurer suñu ceinture devant pour mën a xam suñu ceinture dos ñaata lay nekk ceinture devant bi mesurer nañ ko ñu ngi am 23 centimètres bu ñu fàttali ne suñu ceinture 40 la toujours dañ koy diviser par 2 ndax ceinture bi 80 mais boo ko diviser par 2 40 ngay am léegi dañuy jël 40 plus 3 valeur de couture plus 2 pince yi plus 1 aisance ñu moyen ko si li ñu amoon ci devant bi 23 mu jox ñu 23 ba tey nekku tamit chaque jour li nga am ci devant bi rek la nga am ci derrière bi ñaari 23 yi dafa tombé léegi après ñu teg suñu règle tracé gis nga li ñu amoon ci genou bi la ñuy jëlee ba si tiers montant bi ñu tracé fu benn ligne jëlaat tiers montant bi encore muy ba si ceinture bi ñu tracé ko li nga marqué rek après foofu ngay tracé loolu jafewul. nga 5 yu ñu génnoon si fourche bi muy fond bi moom la ñuy marqué noonu teg règle bi tracé ko. boo defee devant bi yenn détail rek mën nga yëkkati pat devant bi bu yàgg sax parce que comme que damay wan gars yi pour ñu comprendre moo tax ma bàyyi woon ko fa léegi dañuy teg suñu règle perroquet ñu former suñu fourche
dos bi mu nekk fond ginnaaw bi comme nuñ koy waxee. léegi gis nga dañ koy teg bi ci suuf tax wàccoon nañ 1 centimètre ci fourche bi dañuy teg bi ci suuf tracé ñu tracé loolu léegi après dañuy natt fii 1,5 loolu na ci réserve bi la boo na sooy taxalee trait bu njëkk bi foofu ngay jaarale wëñ bi machine bi foofu lay jaar ñu teg ko ci fi nga xam ne fa la fourche bi yam normal ñu tracé ko encore léegi dañuy natt foofu 3 centimètres ba tey lii ci réserve yi la bokk 3 centimètres ñu yéeg ci kaw 1 centimètre gis nga dañuy natt 3 yéeg ci kaw 1 centimètre ñu teg suñu règle tracé ko aussi tamit loolu moo nekk après réserve pantalon bi foofu rek la ñuy bàyyi réserve léegi foofu dañuy dugg 5 centimètres mën nañ dugg aussi tamit car mais 5 la ñuy dugg suñu poche 13 laa ko def mën na nekk 14 ba 12 mais 13 laa ko def léegi 13 yi dañ koy xaaj ci digg bi foofu moo nekk suñu milieu pince toujours milieu poche bi foofu mooy nekk pince bi léegi pince bi dañuy wàcc 8 centimètres mooy nekk longueur pince bi 8 centimètres ñu prolongé ko mu génn ñu yéeg 1 centimètre parce que sinon boo yéegul 1 centimètre boo ko pincé foofu day xóot ñu marqué pince bi 1 centimètre 1 centimètre bul fàtte ne volet de couture bàyyi woon nañ 2 centimètres pour pince bi 2 centimètres pour pince bi bàyyi woon nañ ak 3 volets de couture ak 1 aisance ñu marqué ko léegi soo ko pincé rek automatiquement yëpp day tolloo loolu moo tax ñuy yéeg foofu 1 centimètre sinon boo yéegul boo ko pincé day xóot gis nga léegi marqué nañ suñu pince dañuy ñëw mesurer suñu poche arrière bi nga foofu dañuy am 6,5 nekk 13 léegi pantalon derrière bi pare na dañuy prolonger suñu tracé yi rek pour mu ñuy guider lu yomb la mais vidéo bi seetaan ko nga jël calcul yi bindu ko jàpp ko lu facile la yow mi nga xam ne da ngay faral di ñëw souvent yére góor boo dagee say patronage garder ko sa place mën na la jëriñ daal dina yombal sa liggéey même soo fa nekkul sax say apprenti wala sa tailleur yi mën nañ jël patron yi dagg li nga soxla gis nga nii rek la yomb na lool maa ngi woo tailleur yëpp ñuy defar ay patron di teg surtout yére góor parce que yére góor yëpp base yi benn la pantalon la même su am transformation tamit base yi moom di nga ko tracé ba pare doo xool leneen loo si def ba large lay doon wala leneen lay doon yére bi tamit même chose aussi li nga soxla moom mooy base bi poche la ñuy génnee poche bi waa ay détails la rek xam naa dinaa def ay vidéo yoo xam ne di ñëw spécial si détails yi comme poche yi naka lañ koy génnee poche arrière yi mi soxla passe-poil yi sac de poche bi affaire yooyu noonu yëpp dinañ ko def incha allah vidéo spéciale pour gën ko détailler tamit mais actuellement li ñu soxla mooy ni ñu comprendre base bi mooy lan pantalon bi naka lañ koy daggee yére bi naka lañ koy daggee ak loxo ba nga xam ne ki nga xam ne mi ngi toog këram sax te mënu ko woon wala ragal na dagg mu mën a am fit mën a commencer di daggal boppam di tracer lii ceinture bi la ceinture bi baax xam nañ ceinture ñaar la ñu am 40 la ñu am na ay calcul nat mais yow mi nga xam ne débutant nga daal daggal ceinture bu ëpp rek nga monter après le reste nga dagg ko comme li ñu gën a dem dinañ def yëpp ay détails ay vidéo détail par détail étape par étape akoy accompagner pantalon bi ak yére bi yëpp sa yére bi dagguma doublure yi dagguma poche yi yooyu yëpp bu dee patronage danga ko war a dagg su la neexee tamit nga dagg noonu rek instant yi pare na léegi gis nga